ورمي الخلق
بحق التعيين ورقني تربية خفية بمنتي رقية الصفية وقي أزايا أغربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى القيامة ولي بالرب بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة صلي على أبيك والآلي وصحبي وليستجب سؤالي وكن حديثي واغفني من الضرر ونجني من اضطرار وقرر ونجني ربي وأهل داري هنا وفي غد من الأدار. الحمد لله الكريم سلمنا على كمالي بجود وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على كمالي بجود وسنن. شكرته لأنه أصابني وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير والرسخي وآله وصحبه النجوم حقائق النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا باب خيرك في الدارين لا أهاب. إليك يا معين عناية منك إلي للتريد فقلت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أبي مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك حزنت لما لم أجد سواك فجبت لي اليوم بخير منني وقلتني إلى اتباع السنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen ay seetaan seen télévision Al Mouridiyyah amati nañu mbégte di leen nuyu waaye di leen nit ziar ni ñu leen ko diggee woon ci suba bi nga xam ne ñu ngi def émission boobu daal Seba ñu ngi leen waxoon ne leen tey jii danañu ànd ak yéen ci fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim muy université bi nga xam ne Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir yëkkati na ko fii ci Touba boobaak léegi def ay weer kenn ku nekk nag di jóg ak di ci jéem a barkeelu ak it di fas yéene rek liggéey bi kenn bañ la ci ëppale ngir yëfi Serigne Touba moo demee noonu saa bu ko yëkkatee rek dañu koy tasaare ci murid yi kenn ku nekk la cay sa wàll ak kenn ku nekk fa ci sa doole yam nga dem ci ba jeex takk ba sax jàll loo xam ne sa doole yeggu fa
looloo waral mu amoon benn bâtiment wala benn kër goo xam ne si dañu ko sédde woon daara Hizbut Tarqiyyah muy lu ñuy wax këru xasida yi loolee nag ba ndigal li jëbee ba léegi ñi ngi ci di ci yëngut tey jii ñu ñëw fi ngir mën a xoolaat rek liggéey bi fi nga xam ne si fi la toll ak li nga xam ne mbokki taalibe yi bokk ci daara Hizbut Tarqiyyah bootu ci ginnaaw Serigne Atou Diagne ñi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu di ko def muy liggéey boo xam ne si liggéey bu am solo la seen télévision Al Mouridiyyah daal di déplacé wu nag ñëw ngir fas fi yéeme amal plateau am fi ay waxtaan yoo xam ne si yu am solo lay doon waaye nemmeeku it li nga xam ne moom mooy liggéey bi ak mën a xam fi nga xam ne si fa la toll ak li nga xam ne si moom moo ci des loolu waral tey jii ñu ànd ak Serigne Pape Assane Diouf nga xam ne xam ngeen ko bu baax ci seen télévision Al Mouridiyyah borom maktabatu Cheikhul Khadim ànd it ak Serigne Moussa Diouf borom Mawridu Zaman moom it ñu fas yéene kon du seq rek waxtaan woo xam ne lañ ci jublu mooy laabirante ak it joxaat gëdd li nga xam ne si moom mooy këru xasida gi ak it wax fi nga xam ne si fi la liggéey bi toll kenn ku nekk man koo xam danañ ci ànd it ak yeneen i gan incha allah waaye laata lool kon ñu bàyyi rek kenn ci suñu gan yi mu nuyoo suñu Papa Assane asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Modou ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu mbokki julli ak mbokki taalibi yi di ci jiital suñu sang bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaan sunu borom may ko gudd fan ak wér di nuyu itam sama jëwriñ sëñ Moussa di sant bu baax itam ci jeetaay bi nga xam ne ñu ngi ko amal ci barab bi nga xam ne kenn ku ne xam na solo si nga xam ne barab bi am na ko yaakaar naa loolu dina ci dellu siwaat incha allah ci biir waxtaan yi waaw kay jërëjëf sëñ Papa Assane ñu ngi lay santaat bu baax a baax sëñ Moussa asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu sëriñ Modou Kébé ñu ngi lay delloo ziar di la ndokkee di ziar sëriñ Pape Assane Diouf ñu ma bokkal plateau bi di ziar suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaanal ko suñu borom defal ko fan wu gudd gu ànd ak wër di sant suñu borom bu baax ci ànd gu ñu ànd ak yéen liggéey bi ci plateau bi fii nga xamante ne mooy chantier bi nga xamante ne fi la ñuy jëmmale liggéey boobu nga xamante ne mooy këru xasida yi te Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko liggéeyloo sëriñ Atou ak waa Hizbut Tarqiyyah dëgg la jërëjëf sëñ Moussa ñu ngi lay santaat yow bu baax a baax xam naa dañu tàmbalee kon sëñ Papa Assane li nga xam ne moom mooy këru xasida yi ku nekk xam na ne am na fu mu tàmbalee maanaam am na ndigal loo xam ne moo jib laataa ndigalul këru xasida yi am na leneen ndigal loo xam ne si moom moo jiitoon muy bëgg-bëggu sëriñ bi ak yéeneem ci taxawal daaray jàngukaay ju mag fii ci Touba muy ab université ñu ngi fàttaliku bu baax a baax xew-xew boobu mën nga ñëw dellu si waat rek ci solo si nga xam ne si sëriñ bi wékk na ko ci xam-xam ak bëgg gi mu bëgg xam-xam ak li tax mu yëkkati daara ji nga xam ne mooy daara jàngukaay. jërëjëf sëñ Modou ñoo ngi sant bu baax yaakaar naa loolu moom àddina sépp ñoo ko seetlu mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké day nit koo xam ne nitu xam-xam la fees del nag ak Pastef waaye nag xam-xam moom jox na ko gëdd boo xam ne àddina sépp xam nañ ko loolu gis nañ ne bi mu fi toogee rek ci buntu kër sëñ Touba bokk na ci li gënoon ràññeeku ci ay naalam mooy xam-xam lu ko jiitu sax sëñ Modou boo delloo ginnaaw tuuti laata muy doon xalifa gis nañ fi mu tegoon xam-xam daan woo borom xam-xam yi at mu nekk di leen berndeel bu leen wooyee de rek lu mooy berndeel ak terale ndax liggéey d'accord loolu nag dañoo gis ne buñ ko toogee rek mën a jàng ci orientation maanaam ci ab jubloom mooy dundal xam-xam ba loolu defoon na ci ndaje bu mag boo xam ne ba mu ca woowee ñam ca war a woo yëpp ngir naal bis bi barab bi bokkoon na ca lam ca waxoon mooy barab bi nga xam ne dafa bokkoon ci naal yi Sëriñ Tuubaa yi gën a rëy moom da ko bëgg a song te bëgg na ko ba àgg foo xam ne Touba dana mel ni dëkk yu mag yi nga xam ne tey taarix xam na leen muy Faas wala Bagdad wala feneen foo xam ne nit ñi daan nañ fa dem di fa wuti xam-xam mu wax ne bëgg na liggéey bi ba nañ daan dem di wuti xam-xam ci dëkk yu mag yooyu nga xam ne ràññi ko ci lislaam ñu mën ko amee fii ci Touba gi yaakaar naa loolu waxtaan bu am solo boo xam ne ci war a mën a jàng la te yaakaar naa bi mu ko defee itam mu sàkk ay kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen xam ci yëngu ci xam-xam muy waa Rawdu Rayaahin jiital Sëriñ Amadou Badawi teg ko ci loxoom boobu ba léegi yaakaar naa ne liggéey bi gis nañ ne dafa nekk ci seen ginnaaw di leen gindi ba àgg ci ne leen lépp lu ngeen soxla te ma yegg ko rek incha allah dinaa ci taxaw kon loolu moom lu leer la waxoon ne itam ci ba mu koy soññee benn wax ju am solo boo xam ne waxu Sëriñ Tuubaa la mu wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xasaayidam boobu tudd laqad jaakum muy limaahin bashirin bil Mustafa li banal qudusu madrasatan biha jaxlu wal kamadu mu wax ne madrasa boobu nag dafa am tawféexu moom war koo song ngir liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkkam bu tedd bi dëgg la ñu gis tamit maanaam diggante sëriñ bi ak xasida yi dégg nga xam ne da ngay gis ay bandam yoo xam ne sax daan xasida yi rek mu dellu siwaat tamit ci weeru koor ni nga xam ne noonu la koy dundale mu mel ne da ci indi ak coppite di ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah ñuy jàng xasida yi muy toog di déglu di teewul ba muy jeex muy soog a dem loolu tamit mu mel ne kon am na cofeel goo xam ne si gu particulier ci diggante ma xasida yi cofeel gu ràññee ko sax sëñ Modou te ñun
loolu am na ci loo xam ne mat nañ ci seere ndax laata muy doon xalifa ba tey ñun dañ daan ànd ak moom ci lu bari ndax moom naka jekk dafa jàpp ne kenn la ci suñ biir ba boo xoolee lu mel ni magalu Poroxaan dañ daan nekk ci biir këram agoon na sax mu defar fa mbaar moo xam ne mbaarum xasida la fekk naa bis boo xam ne ba mu ciy wax ak seen Yuusu fekk man ma toogoon ngir programme xasaayid yi da ko wax ne mbaar mi xasida yi rek moo tax ma def ko ngir soxna Jaara ji nga xam ne moom ngeen di jàngal xasida yi mooy mbaar moom nekk këram ci biir Poroxaan boobu ba léegi itam mosul nangu ñu def fa leen lu dul njàngum xasida agoon na ci itam bi jàng bañ àgg ci ay minuit moom mooy kuréel gi lay toog loolu boobu nekkagul xalifa maa ngi ci fàttaliku sëñ Modou lu am solo loo xam ne yaakaar naa ku xool suñu archive dina ci am guddi goo xam ne bi kuréel gi di jàng sëñ bi dafa laaj ab këyit nga xam ne biit yi muy topp mu amoon tuuti jafe-jafe maas sax moom dafa laaj ab këyit bindaat ko ni ñu ko war a bindee maas ko dañ ko joxoon pour ñu toppaat téere yi kon loolu wone na ne ku bëggoon xasida yàgg ci waaye dañoo gis ne nag li ci gën a fës nag mooy bi mu doonee xalifa nga xam ne weeru koor fanweeri fan yi weeru koor yëpp bis bu nekk kenn ku ne xam na ne ni muy def mooy bu waxtu wi jotee rek mooy tàkkusaan moom mooy ñëwal boppam du yeble du toog fenn di ko seetaan day ñëw toog ci ginnaaw kuréel gi xasida gu ñuy jàng itam nga gis ne moom day fexe ba am benn ci kanam kon loolu moom lu ràññeeku la joo xam ne àddina sëpp gis nañu itam fi mu teg xasida yooyu ak ni mu leen fonke ak fi nga xam ne foofu la leen teg loolu itam li ci gën a ràññeeku encore dañuy gis ne boobu ba léegi saa buy dem fenn moo xam mbul kayel wala muy dem njaareem wala muy dem Dakar la muy wax sañaatu mooy kuréel gi na ma topp ndax ñoo may wettali ci barab yi ma dem loolu moo gis daaw dem dañoo mujj suñ kuréel yi daanaka ñoom seen bagage moom day jekk buñ naan sëñ ji mu nga Poroxaan ñu dem ba màggal gi jàll daanaka weer la ñuy topp buñ ne sëñ baa ngi dem mbul kayel kuréel yi topp ci ginnaawam buñ ne sëñ baa ngi njaareem kuréel yi topp ci ginnaawam buñ ne sëñ baa ngi Dakar kuréel yi topp ci ginnaawam kon bëggum xasaay dam itam àddina sëpp maasa te loolu yaakaar naa lu am solo la. dëgg la muy lu am solo sëñ Moussa bërëb bi nu toog naalu fanweeri milliards la ak juróom-ñaar naal yu rëy na lool de loo ci xalaat loo ci gis ak maanaam sëñ bi fi mu teg xam-xam. waaw ci dégg-dégg buñ la nee fanweeri milliards ak juróom-ñaar. niru na lu rëy. waaye nag du dara ci Seexul Xadiim. te it bu fekkente ne ci valeur ak ci mënoore. lu mu rëy itam tolloo naag li nga xam ne moo tax ñu jëmal ko muy xam-xam. ndax xam-xam mooy li nga xamante ne mooy valoriser doomu aadama. waaw xam-xam nekk lu am solo loo xamante ne. booy xool ba lislaam sosoo ba tey ci li gën a am maanaa la bokk. ndax rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam li njëkk a wàcc ci moom ci baat ci alquran ci xam-xam la jëm mooy iqra jàngal kon booy xool itam. xam-xam jox nañ ko gëdd boo xamante ne yàlla sunu borom bi mu nu waxee ne jaamu leen ma ba noppi dafa ne xam jéem leen maa xam ngeen mën maa jaamu kon xam-xam lu am solo la lu am doyo la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dundal ko ànd ko saaba yi sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko yeesal ko na ko yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inde woon saaba yi di ko dunde noonu ca Madinatul Munawwara kon xam-xam ak dayoom ni mu toll suñ yëkkatee fanweeri milliards ak juróom-ñaar jagleel ko kër goo xamante ne dañ koy tabax ngir xam-xam loola mënees na koo dégg bu baax dana woyof loolu ci mu nopp yomb na ci sëñ Tuubaa it ndax sëñ Tuubaa lu mu bëgg noonu lay amee daan toog fi ab jataay soxlaa bind ab kaamil ñu bind ko fi saasa ci jataay bu duñ fa jóge kon nag nag sëñ Abdu Lahat waxee woon sëñ Tuubaa lu mu bëgg noonu lay amee sëñ bi ne fanweeri milliards ak juróom-ñaar ngir jëmmal këru xam-xam loolu ni ko sëñ yu bëggee noonu lay amee te du dina amee nu sell te it amee ko itam jaare ko ci dongo yi ndax ba mu koy sampit ku ne xam ne ni ba ko waa nguur gi ne nañ ko tabax mu ne déedéet naa ko ànd ak dongo yi ki ne ko sëñ bi daan def jumaa ji ba mu koy samp di ko tàmbali malayka yi dikkal nañ ko ñaan ko sàkk ko ndimbal ngir ñoom ñu tabaxal ko fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee bu ñu bëggee mu defal ko wurusu yànqoot wala sax xaalis waaye sëñ bi ne leen déedéet dama am njaboot ami taalibe jinne yi def nañ noonu waaye itam loolu mu tontu malayka yi rek la leen tontu kon la mu bëggoon mooy taalibe yi def ci seen ñaq liggéey ko noonee mu amee ci jumaa ji noonu lay am itam ci université bi ndax dafa bokk ci projet yi nga xamante ne moom sëñ bi tuddoon na ko te bii mel ni bi nga xamante ne moo ji bu mujj bi ñu waroon a jëmmal ñoom tawféex ànd ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na ko suñu borom yeggale ak jàmm ba ni mu ko bëggee mu am ci lu kawe njort ci biir it daara jooju nga wax noonu léegi ak li ci nekk ci infrastructure ak xaalis bi ni mu toll muy koppar yi nga xam ne moo ci war a dem mu tànnaat ci beneen liggéey boo xam ne si moom it liggéey bu mag a mag la rawatina loo xam ne si dafa soxal Seexul Xadim bu baax a baax muy xaside yi ci boppam ndax yaakaar naa Seexul Xadim bàyyiwu fi noonu lu ëpp xaside yi wala bokk na ci tey sëñ Mountakha ñëw bëgg a gën a jëmmal loolu
tax mu ne dafay sos daara joo xam ne wala kër goo xam ne si xasida képp lañ fay saytu ak di ko fa denc ak di ko fa toppatoo di ko fa jàng loolu tamit nekkaat beneen liggéey bu am solo waaye mu dénk ko Hizbut Tarqiyyah loolu noo ko jàngate waaw ni ñu koy jàngate de mooy li ciy njëkk a feeñ rek mooy dayoo bi xasida yi am ci liggéeyam Cheikhul Khadim ndax karamati xattu yat yi la wax kéemaan gi gën a rëy ci moom mooy mbindam dëgg la ñaareel ba itam sëñ Tuubaa daf ne bind naa ngeen gis bind naa ngeen jàng kon la mu bind mandargaal na liggéeyam bi mu liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp ci kaw suuf dëgg la te kon loolee nga xam ne bind na ko jëmale ko ci yàlla sunu borom jëmale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëmale ko ci dundalaat xam-xam ak yeesal xam-xam jëmale ko ci lépp loo xamante ne duwaa la ñaan la goo xam ne ab julit dana ko war a soxlawoo ñaan ko sunu borom di ko soxlawoo ci sunu borom jëmmal ko tamit ci lépp loo xamante ne lu ñu war a nu ñu dundin war a woon a am la ak nu ñu war a doxale suñu diine sëñ Tuubaa bind na ko teg Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xam gu mu xam njariñal bind boobu ak taxawaayam ci yoon wi ak fi mu toll sëriñ bi moo tax mu ne da koy wutal kërug boppam boo xam ne dara du ko rax ñaareel ba itam mooy mbind moomu fàttalikuñu ci àdduna doomu aadama bu bind lu toll ne sëñ Tuubaa bind loo xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na buñ ko tegoon ci woto juróom fukki bërigo dina ko dis gann ba tax ñuy xayma ne lim bind war naa toll ci 7 tonnes juróom-ñaari tonnes ku ne xam na ne loolu kéemaan mënu ko weesu kon nag loolu su dajee ci mbindum sëñ Tuubaa la ca dolleekuwaat tamit mooy mbindam xasidaam yi nekk na loo xamante ne ni ko sëñ waxee kéemtaan moo di doomu aadama ab taalibe mën na cee yàgg ci yàlla suñu borom walis muy dugg xalwa kon nag looloo tax sëñ bi jox ko dayee gu toll ni da koy utal kër boppam goo xamante ne danañ ko fa def waaye tamit leneen li ci topp mooy bu mu nee maa ko war a defal suma bopp waaye nag dama koy ànd ak sama waa ji joxoñ sëñ Atou Diagne ànd ko ak waa Hizbut Tarqiyyah loolu feeñal tawfeex goo xamante ne nee na Hizbut Tarqiyyah am na ko ci xasida loolu ab soññe la boo xam ne dafa ñuy ñaaxat dañu làbbaliwaat ndax loolu moom tawfeex rek la waaw tawfeex la looloo waral aussi dañuy ànd kon ak waa régie su ko defee ñu mën a seetaan benn élément bi nga xam ne si sëriñ bi doon na ci yëkkati ndigal li doon ko jëme rek ci daara Hizbut Tarqiyyah jaarale ko ci kon si nekk ci bopp bi di sëriñ Atou Diagne su ko defee ñu seetaan élément boobu te dellu si waat tuuti rek jëmmi téere yooyu nag dama yaakaar ne buñ ci nekkee dana mas a bari lool loolu nag moo tax bëgg ñu wutal ko kër boppam bi ma yëtte sëñ Moussa fii dara xajatu ko déedéet foofu di dara xajatu ko yëpp tubaarkalla waaye dama bëgg bii moom ñu dutal ko kër boppam ngoo xam ne mbindum sëriñ bi dong moo ciy nekk kër boppam ngoo xam ne mbindum sëriñ bi képp moo fay nekk loolu mooy ngeen xamaale ko ci dañ ko daa taw sóobu nag fi saasi dañ ko ci sóobu ci saasi bi may xalaat agsi ci xalaat waxtaan ak sax bas mi ba waxtaan ci ak sëñ bas mi ak yow mi ak man mi waaye fa xalaat ji mujj mooy ñu def ko foofee ci liggéey boobee ñu def ko ci université ba ñu def ko foofee ci université ñu seet fu ñu ko fa def boo xam ne moom lu téere yi bari dañ ko ci fàggu ba nga xam ne lu am doonte ab angaar la itam dana fa xaj loolu rek laa ci ngeen xamee ko noonu rek incha allah man dama bari fi ne nag moo tax léeg-léeg mooy bari yu may jiw si yaatukaay léeg-léeg damay samay xel samay sa jëm dañ bëgg a jiit sama xel waaw moom mii déewoon naa ko ne ko moom sëñ Atou mi kër googu kër googu maag ñoom ñoo koy liggéey moom mii sëñ Atou moom ñoo koy liggéey mënoon naa wax Cheikh Bass ak sëñ Ahmadou Badawi mais ñu seet kuñ koy liggéeyloo ca barab ba ci université ba ñi ci am yéene bari na lool xam ne nag lii moom waaye damaa xam ne lii moom
maa koy liggéeyal sama bopp. moom maa koy liggéeyal sama bopp. parce que waa ji rek moom laa ci. sama waa ji nag moom laa ciy àndal. sama waa ji sëñ Abdou nag moom laa ciy àndal. tawfeex juree ji am ci xasida. ndax tawfeex ji ñu am ñoom ci xasida yi. ñoom seen mbir yëpp. ñoom seen mbir yëpp. xasida yi rek. luñ ci boole dañ ko caa boole. luñ ci boole rek dañ ko caa boole. loolu nag mooy seen tawfeex. loolu nag mooy seen tawfeex ju rëy. xasida yi mooy lépp. ndax xasida yi mooy lépp. kon nag noonu rek. nañ daal tàmbali. nañ daal tàmbali. li ko tàmbalee li ko tàmbalee. nee sëñ Ba na daal nag sëñ Aatu ñu daal di seet fu ñu koy tàmbalee. na seet bu baax ndax li ko tàmbalee ci téeméeri million ba milliard. man Aatu nee na moom mën nañu téeméeri million ba milliard. caabi laa ko yore bëggee rek caabi la ko yore. te as gor su waxee ci digg penc. waaw ma dugal boppam. téeméer ba milliard. bu àndul ak benn coono. léegi nag sëñ Ba ànd si mission bi ak ngeen dem foofu seet fu ñu ko war a daal ko tàmbali. kon ñoo ngi ñoom ñooñu ñëpp ci sa yàlla nañ ko bëggee rek. mu def ko. téeméer ba milliard. maa lay teewal. ok ma ngoog ndigal li daal di jib toqi ci topp nopp Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moom mooy jëwriñu daara ci boppam mu daal di ci ànd ak ñi nga xam ne nag mboolem ñoom ñooy waa kuréelu Hizbut Tarqiyyah song nag liggéey boobu bi ndigal li waddee ba ñu fas ko yéenee nag jëfe organisation bi naka la demee sëñ Papa Assane. jërëjëf sëñ Modou ñoo ngi sant bu baax. di sant bu baax itam ci xéwal gi. mën naa soñu ab dongo boo xam ne ku bëgg a dem la yaakaar naa ne bi ndigal li rotee fi saa si rek ñun niñ ko dundee mooy Sëñ Atou li mu njëkk a def mooy def appel bu yaatu ci membre Hizbut Tarqiyyah yëpp wan leen ne kon liggéey bi moom bis ba mu ko déggee ci lañu xam ne dañ koy song te dootu doon lu ñoqi fi saa si yaakaar naa loolu jur soññe boo xam ne daara yi ne ci Hizbut Tarqiyyah ci biir réew mi ak ci bitim réew jot nañu li njëkk mooy ci woote boobu mu def muy appel boo xam ne ab soññe la jur ndax nag sëñ bi li mu wax ni yaakaar naa ne lu jombe la ndax liggéey bu toll noonu bu ko naaleele sëñ Touba daal di wax ne sama waa ji laa koy àndal loolu yaakaar naa ne doy na tawfiix bu ne seen lépp itam xasida yi la luñ ci boole dañ ko caa boole rek yaakaar naa loolu day doon beneen tawfiix fi saa si kon dafa mel ne suñ daara yi dañ koo yëgaale loolu kenn ku ne mu am lu mu togg ci yow ci li ñuy wax ne yusaarixuuna fil xayraati ñu woote waat ci ay ndaje yu bari fii ci dëkk bi tedd bi ci Touba direction générale ànd koog Sëñ Atou ni nga xam ne noonu la ko waxee ci soññee ak organisation muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku nekk daal pas-pasu dund loolu dana ci nekk ci yow ba ñu jot cee def ay jéego yoo xam ne première phase la tuddoon terewul nag bi loolu amee moom mi nga xam ne moo yor projet bi commencé nag di xool borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci lu mel noonu moo xam ñu ne ci biir daara ji moo xam ñeneen ñoo xam ne ay ñu ngi ci biir dëkk bi te man liggéey bi mu mel ni ku tëju koo xam ne dafa ne di liggéey ak ñooñu comité scientifique bi nga xam itam ne képp ku wax xasida wax xam-xam ñoom itam ñun ñi ñu nekk ci ak ñoom mu tracé ak ñeneen ñuy mu ñuy soññ ci ñu def ay ndaje ngir mu doon xam-xam boo xam ne day gunge waale lii yaakaar naa ne loolu lu yàgg la loo xam ne moo jur li nga xam ne yëpp moom ngeen gis fii bi mu demee itam sëñ Modou bañ gis ne moom am na lu mu jot a takk yaakaar naa image yi ñu jàkkaarloo lu mu firndeel la mooy dem na woon sëñ bi ni nga xam ne noonu la mooy plan yi ak li nga xam ne mooy naal yi sëñ bi xool ko rafetlu ko def ci ab ñaan ci lañ doog a ñëw fii nag installé te yaakaar naa ne ku ñëw fii di nga xam ne kon liggéey bi lu ñu song la am na ay jamono yoo xam ne xaw na mel ne la lu xawoon a métti tuuti mooy bi corona bi di soog a dugg si te teewul pourtant yéen a ngi doon liggéey waaye xam nga moom te loolu def ñu ko wàll ñun ñëpp mooy day liggéeyee noo xam ne mbir moom mënta tax mukk mën a liggéey sëñ Tuubaa day taxaw donc dafa mel ni ku tëju woon koo xam ne daanaka bi mu génnee sax am na loo xam ne bi mu ko génnee ñu bari ci ñun def ñoo bett ndax tëju na di liggéey ak ay nit di tënk di defar di soppi comité scientifique bi itam ñuy liggéey di xalaat di selon lu mel noonu mu ci gën a defaraat li nga xam ne mooy projet bi ba yaakaar naa ne képp ku ñëw fii di nga xam ne jafe-jafe yooyu dox ci réew mi taxutoon xalaat yi ak tënk yi ak liggéey bi taxaw dëgg la daañ jël siwaat léegi ci kanam rek ci ndigal li muy bi mu rotee ak réaction bi nga xam ne si Serigne Atou Diagne def na ko ci mi nga xam ne si moom moo boot Hizbut Tarqiyyah kuréel gu am solo googu ak liggéey bi nga xam ne si sumb nañ ko te mu nekk seen kanam imam yow lu ñu toogal tey ñu ngi fii ci complexe bi nga xam ne mooy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim muy daara ji nga xam ne si Cheikh Mamadou Bachir sumb na ko fi di daara ju mag ju rëy joo xam ne si réew mën nañ ne foo ko nag tax jéggi na ko daara la joo xam ne si benn nit mustu jóg rek sumbandoo ko naati sëriñ bi moom jóg na def ko taalibe yi jóge ñoom it kenn ku nekk laxasaayu ànd ko ak moom noo jàngate taxawaayu université bi ci boppam ci bi ko sëriñ bi di yëkkati bi mu koy nos
ak liggéey bi ni nga xam ne si noonu lay doxee ci jamono ji ñu toll ak su paree lan la war a mën a indil gone yi nga xam ne si ñoo ci fas yéene jàngi. jërëjëf sëñ Modou Kébé asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp di siyaare bu baax tam ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha tey ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla may ko fan wu gudd lool yàlla kattanal ko yàlla defal ko tawfiix ba yi mu sumb yëpp di ay naal yoo xam ne naalal na ko lislaam naalal ko Cheikhul Khadim ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu àggale ko daara gi toll nii nag muy université Cheikh Ahmadou Bamba bi tey jii bu fekkente ne nii ki fi toogal sëñ Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha jóg na jëm ci sumb bu toll nii sumbal ko lislaam sumbal ko xam-xam Cheikh Mouhamadoul Mountakha sumb ko muy naal yoo xam ne ay way juróom ñoo ko fi naaloon mu ñëw sumb ko sumb bu toll nii ànd ko ak daara Hizbut Tarqiyyah ànd ko ak mboolem ñi nga xam itam ñooy taalibe yi loolu dafay tegtal rek ne sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha sëñ Touba nangul na ko te it sëñ Touba mi ngi jàpp ci ab nosam waaye di ko wommat te it mi ngi wane ne dafa ñëw rek ngir jëmmal loo xam ne sëñ Touba ci boppam ñaan na ko suñu borom may ko ko ndax soo demee ci mbindi sëriñ bi ci boppam da ngay gis moo xam ne bil Mustafa lii banal xuddus madrasatan biha yazudul ada wal jahlu wal kabadu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma yàlla mi nga xam ne dafa sell ci lépp lu dul noona tabaxale benn daara joo xam ne daara ja nit dana fa jëlee nga am nit dana fa gindikoo dina fa dàq ak réer waaye dana ko sori lor ji mooy lan mooy nit ki dina am ay teggin am yar am lislaamam ba noppi am xam-xam boo xam ne ni dana aju ci xam-xamu diine waaye dana aju ci xam-xamu adduna boo xam ne te xam-xam ñaari xam-xam yooyu bu ci nekk alquran mooy baas bi waaye nit ki tam kon danañ ko mën a jàngalin boo xam ne dina xam adduna xam boroomam xam diineem ba bu génnee nekk nit ku nite nit koo xam ne nit ku responsable lay doon nit koo xam ne ñooñu nit la adduna bi soxla tey mooy nit ñoo xam ne tey jii du ñu yee fitna nit ñoo xam ne du ñu suuxat fitna nit ñoo xam ne du ñu nit ñu dëggu la ñu doon du ñu wor nit ñu sincère la ñu doon nit ñoo xam ne nit ñu yàlla gërëm seen i jëf lay doon ñooñu nag école ba leen di war a produire fa ñu war a jànge ñeneen war a tàggat dafa war a nekk daara joo xam ne bi haaye solu asa wal jahlu wal kabadu njàqare war na fa jëlee waaye lor war na fa jëlee waaye ignorance tam war na ko dindi ci nit ki lu tax tey soo gisee sëriñ bi ci téere yu gën a ndaw yu njëkk a taalif sax laay bëgg a wax da ngay gis ne fa kasatul ilmi bi xayri adabin jaalibatu ila asa wa taama bari xam-xam te xam-xam bi muuri wuñ ko ak yar ak teggin loolu dafay xëcc nit ki jëmee ko ci lor ak coono te gis nañu tey jii mboolem coono yi nga xam ne jullit yi ñu ngi koy jànkoonteel lu tax mooy dañoo wàcc yoon yi dañoo rek ñëw di jàngal nit ñi bàyyi yoonu tërbiya dañuy def taalim bàyyi tërbiya dégg nga di jàngale bàyyi yoonu tërbiya te léegi tërbiya dafa war na boole jàngal nit ki ak tàggat ko d'accord léegi nag jàngale képp rek comme ni ko suñu école moderne yi def duñ ci boolee tàggat loolu nag Sëñ Tuubaa ni loolu moom da koy teg fee boobu mën hëj boobu méthode moom du ca jaar ay dafay jaar ci méthode bi nga xam ne day jàngal nit ki waaye tàggat ko tàggat xolam tàggat cëram tàggat ko moom ci boppam ay xalaatam ak léppam ba muy xalaat lu baax di wax lu baax di yéene lu baax ba noppi teg ko ci xam-xam d'accord kon école boobu loolu mooy jubluwaayu université muy nekk loo xam itam dafay respecté mbooleem norme yi adduna bi toll yëpp ànd ak la mu koy respecté lépp du tee ñu dellu nag téye la nga xam ne mooy tax ab julit ñu naa ko julit mooy tax ab murit ñu naa ko ab murit mooy ngëm yàlla ne ci moom ragal yàlla ne ci moom jikko yu baax nekk ci moom waaye ba bu jógee tamit su jógee di njëkkanteeg ka jaarul fa moom soo boobaa dana ko dàq lam koy def dañuy defandoo dana ko dàq ba noppi nag ëpp ko yar ëpp ko teggin gën koo sàmmonteeg la ñuy def ndax lan ndax tàggat dañ ko tàggat ak dañ ko jaaral kon loolu mooy jumtukaayu école bi te itam mënuñu nekk ay murit mënuñu nekk ay jullit te xamuñu amuñu xam-xam sëriñ bi ci bopp dafa wax ne baneetu taaxatee bi tibaayi dégg nga bi dikri wa sunnati wal ijmaai sama mbir mi dama ko tabax ci ñetti yëf
mooy alxuraanul karim ak sunna ak borom xam-xam yi. d'accord kon mbir mi mbiru xam-xam la ginnaaw mbiru xam-xam la nag allah kulli haalin lépp loo xam ne mooy tax mbir mu màgg tey sëñ Muntaxa da nga dégg mu di ko wax nee na mbir mu nekk la ko sos rek koy dundal mbir mu ne la ko sos moo koy dundal du dëgg waaw yoonu murid nag li ko sos kon mooy xam-xamu alxuraanul karim xam-xamu islam dëgg la kon boog loolu moo koy mën a dundal ngir dundal ko ne kon moo tax tey initiative bi am xalaat yi am sëriñ bi jóg ànd ak ñëpp muy taalibe yëpp jóg jëm ci concrétiser mooy jëmmal loo xam ne sëñ Touba ñaanoon na ko te muy ab plan boo xam ne tey ñii moom tey jóg nañ jëm ca kon day mel ni jóg nañ jëm ci liggéey boo xam ne sëñ Touba nangu na ko ba noppi muy daara ji d'accord muy daara ji léegi mu ñëwaat it ci maanaam kërub xaside yi nga xam ne da ko dénk daara Hizbut Tarqiyyah teg ko ci loxol Sëriñ Aatu mi nga xam ne moo jiite daara ji ku nekk xam ne sëriñ bi maanaam fi ko xaside toll ak ni mu ko ñore ak ni mu waxee ne lii ma seetaan nañ ko ci bande bi léegi mu wax ne lii sama mbirum bopp la moo tax dama koy dénk sama waa ji mu mel ne kon foofu diggante sëriñ bi ak xaside it yaakaar naa foofu nga dellu ci waat ci lu am solo la xam nga kenn mënul wax xam-xam te jëloo xasida jox ko ca part bu am solo dëgg la tey mënul nekk lu tax xasida yi dafa am ay parti bu tudd ay diiwaan mooy mboolooy xasida yuy wax ci mbir te wax ja fasanti ko ñu dajale leen tuddi leen ay diiwaan moo xam dafa jëm ci julli ci yonent bi moo xam dafa jël ci fiqh wala dafa jëm ci yeneeni matières yi xam-xam d'accord te matières yu bari yu am solo yëpp sëñ bind na ci bu dee am daax yi tagg yonent bi ak tagg suñu borom mi ngi ci bu dee ne wàllu julli ci yonent bi mi ngi ci bay ci wàllu fiqh mooy la aju lislaam ak tasawuf lépp mi ngi ci kon xasida yi dafa làmboo lépp mu amaat benn particularité bu xasida am tam mooy sëñ Touba day jëmm joo xam ne pour ñu xam ko faaw ñu dellu ci xasida yi ndax mooy koo xam ne fu mu mës a jaar rek fu mu mës a yendu bind na ko fu mu mës a jaar bind na ko d'accord kon pour ñu xam xasida yi itam faaw ñu dellu ci njàngalem ci faaw fu ñu xam sëñ Touba faaw ñu dellu ci xasida faaw ñu dellu ci xasida kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am solo moo tax ba kon xasida itam am ci wàccuwaay bu am solo ci wàllu xam-xam dëgg la wàllu xam-xamu diine dëgg la tasawuf ak li nga xam ne mooy ay grammaire rek yëpp waaw lu ci mën di xew xasida yi da cee wax sëñ Touba ñëw na fekk na ay nit ñi taalifoon nañ ci waaye da sëñ Touba li tax mu particularité bi mu am mooy day ñëw fekk taalif téere boo xam ne day da nga ci nit ñi dañu daan dem 3 ans nga ci am pour jàng ko mu ñëw dajale ko fas-fas seen nekkoon mu fecc ko ba dégg-dégg bi gën a jege nit ki mu feccil ko nga xam ne xale bi gën a ndaw sax mën na ko dégg waaw su ko defee noppi ci ay bayit yu gàtt lay doon téere bu gàtt loo xam ne xale bi mën na ko mokkal d'accord foofu nag fi la amee particularité boo xam ne itam yooyu yëpp na ci biir dafa dugg ci biir xasida yi kon xasida yi dafa am taarix am islam fiqh am tasawuf am lépp yeet am salawaat yi am ndax yi su ko defee nag yooyu yëpp kon day tax xasida kon ak yeneen mbind yoo xam ne ndax faw pour nga xam ko faw nga jël ci xasida waaw ci lu wér kon ci lu wér tey li ma njëkke woon ci wax mooy xasida yi kenn mënul tudd xam-xam te bàyyi xasida déedéet mënul ne kon bu fekkee këru xam-xam la xasida war na fi am place bu baax a baax kon boog bu ñu ko joxee tam ñoo xam ne tamit tey dañoo am tawfeex ci xasida sëñ bi ko wax de waaw moo ko waxal moo koy wax tam yaakaar naa ne ñëpp bàyyi nañ ci xel ndax gis nañ ni ñoom biñ ñëwee ci wàllu xasida wàllu njàngin ak teg ko si yoon ba nit ki mën koy diglu woo xam ne dina mën a jeexital ci xolam mu mën caa jël ak defaru ñoom it dañ cee liggéey bu am solo ba tey alhamdulilahi rabbil alamin dëgg la ñëpp di leen ci roy ci loolu dégg nga ci jox orma xasida jox ko gëdd jox ko li mu yellool loolu tam bu amee vraiment tey bu ñëwee jël kër xasida suñ bi ne ñoom la koy àndal yaakaar loolu tam waaw lu mën a dégg la waaw lu mën a dégg la loolu lu yanu maanaa la dëgg la kon loolu mooy li nga xam ne daal waaw mën nañ ko si dolli rek ci dëgg la ci kër xasida gi dëgg la waaw jërëjëf kon sëñ Ahmadou xam naa dañuy teg sa baaraam foofu bu ko defee ñu ànd ak waa régie seetaan kon bi nga xam ne sëriñ bi jox na leen ndigal li ba pare jox ko sëriñ Atou mu war ko jottali ñi nga xam ne si ñoom ñooy membre yi nga xam ne si ñoo ànd ak moom ci liggéey bi élément boobu la ñuy seetaan te dellu si waat ci plateau bi من بعد ما كان ابتداء الناس يدخلني في سلك الخناس
وجدت للأملاء والإدراء هزلت بالتعليم والإضرار ñu toog ak sëñ Mourtala Seye mu mel ne dafa am xibaar bu neex boo xam ne mooy it bëgg nañu koo jottali sëñ Mourtala bisimilah asalaamaaleykum. wala barakaatu sëñ Modou Kébé noo ngi la nuyu bu baax a baax di la ziar Modou Touré di ziar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi réseaux sociaux yi wala ñu di leen ziar bu baax a baax tawfeex ji nga xam ne Tarxiya am dëgg la dëgg la moo tax liggéey boobu nag fi mu toll nii liggéey sëñ da lay liggéeyloo liggéey boobu nag bi nga xam ne ko defloo muy kër xasida gi waaw te seetaan nañ léegi ndigal li mu joxe ko ten da ko bëgg a ànd ak sama waa ji sëñ Aatu liggéey boobu sëñ Aatu ba mu tegee ci loxoom rek ba léegi sëñ wax ne nelaw defu ko dëgg la na waxtu mi ngi ko convoqué jataay ay maam ay techniciens yi expert ay architecte wala xeet nit bu nekk muy convoqué moom liggéey ak moom ngir tëral li nga xam ne moo tax ñu mën a tàmbale ci ndimbala yàlla salaahu salaam loolu di wéy di dox ci le avril mu ñëw ñu ko jiitu tuuti mu ñëw sëñ bi leeral ko liggéey bi wan ko plan yéegi yëpp ba pare sëñ bi jox ko ñaan na ko mën nañu tàmbale ñu tàmbale le 2 avril liggéey boobu nag moom mooy wéy ba fi ñu toll nekk nii liggéey bi gas beeg wàllu fondation yeeg wàllu coffrage yeeg wàllu forage yeeg yëpp loolu di dem lii nag li nga xam ne moom la annoncé mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ñëw bëgg seet si liggéeyam bii nga xam ne moo ne yéen laa koy àndal siñaatu ne ko ay caabi laa la ameel di woon ak pas-pas ak dogu gu rëy moom nag moom la ñuy waajal mu ñëw war seet si liggéeyam bi xam naa ne kon fekk ay minutes yu néew waaw du ñàkk dana egsi nga xam ne sëñ bi kon ci boppam moo fi war a egsi sëñ bi ci boppam moo fi war a egsi d'accord lu jiitu loolu rek am na lenn ci kilifa yoo xam ne gis nañ ne xam naa ne du ñàkk lu leen sëñ ñëw fi dëgg la waaye tey jii daal ñu xam ne ak tawfeex ju rëy la koo xam ne si ñaar wax ne ki nga xamante ne mooy superviseur général chantier bi moom moo joxe ndigal ñu def ko kattan gi nga xam ne moo ko war a roof donge ba su leen ko roofee duñ tëlati dara waaw leen ko roof sañaatu fu nekk xalaat na ne Kër Xasida war na fa àgg dëgg la gis ngeen plan yi gis ngeen maquette yi gis ngeen ñu ko tëralee lépp waaye gis ngeen tamit appel bi mu def wa képp koo xam ne membre Hizbut Tarqiyyah ak foo mën a nekk ñoo xam ne plus que jamais liggéeyal Sëriñ Tuubaa teew na luñ mën ak luñ mënut lu ñu war a def la ba liggéey bi ne sëng ba àgg fa mu war a àgg lépp loo xam ne expertise la war koo ànd ak technicien ingénieur expert def na ko bàyyiwut kenn dëgg la loolu mooy jur maquette bi nga xam ne moom ngeen gis nii dëgg la kon loolu tamit ak sant Sëriñ Tuubaa wér a wér la xam naa ne du ñàkk suñ caméraman ne su dee ñu ngi ci buntu ba waaw di teeru di xaar sëñ bi egsi du ñàkk nekk régie danañu mën a won seeni image waaye ñi nga xam ne daal ci gàttal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fekk loolu te ànd ak wér amiin yaa rabbal aalamiin lii liggéeyu boppam la nee na moom liggéeyu boppam la dëgg la dëgg la xamale ne ñu bari bëggoon nañ ko waaye moom daal dana daal da ko def liggéeyu boppam dëgg la liggéeyu boppam nag su ne sama jàmbaar ji sama waa ji laa koy àndal kon dafa mel ne ah kenn ku nekk war ngaa xam la ngay xam xam ne kon noog sëñ bi day mel ne duñu ñaar dëgg la benn rek benn lañ sëñ Abdou nee na ko téeméeri million ba milliard ba ñu mu ci dara te it nag xamal ne caabi laa la amee dëgg la dëgg la loolu la ko wax ca loola la nekk suñu mënee déglu nag léegi siñaatu bi nga xam ne dajale na mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu ko Hizbut Tarqiyyah ngir waxtaan ak ñoom ci loolu bu fekkente ne élément boobu jàppandi na ñu mën koo xool te dellu siwaat waaw bu fekkente ne jàppandi timit ñu xool beneen élément xëy na bi nga xam ne mi ngi doon daje tamit su dee nañu wan buntu ba waaw bu fekkee buntu ba kon mën nañ ko gis buntu ba ak waaj buntu bu mag bi buntu daara ji bu mag bi ñi xaw waajal kon Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir di xalif général kullu murit moom moo war a yegg si tey fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ngir xool si liggéey bi nga xam ne si dénkoon na ko ab dongam ab taalibeem muy Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moom moo jiite daara Hizbut Tarqiyyah ànd ci ak waa daara ji yëpp ñuy xaarale kon Serigne bi mu yegg si fii ci bunt bi mu yegg si kon ci biir xamal nañu ne aussi mi ngi ci yoon bi ñàkkul na soreetul dara
léegi daanaka rek léegi tey mu daal di yegsi. en attendant tamit sëñ Modou. waaw liggéey bi moom day wéy. waaw day wéy waaw soo seetee dëgg la sëñ bi day ñëw seet si liggéeyam. dëgg la wala du loolu du aw la yoo arrêté liggéey. déedéet ba ñuy liggéey ñi ngi liggéey. sëñ bi ñëw tamit def liggéey. wallaay soo seetee tamit ab kuréel. jiitu na fi. waaw di jàng alxuraan suba ba léegi ñu ngi jàng alxuraan. nga xam ne loolu moo ubbi barab bi bañ koy liggéey. ak i xasida waaye waxtu tamit day wéy ànd ak moom. d'accord moo tax loolu tamit day dem. ko xool ci image yi léegi ñu wane woon ko. da ngay gis ni ñi nekk ci farayage bi ñu ngi faraye. waaw ñi ngi coffre ñi ngi coffre. dëgg la ñi jàng ñi ngi jàng. dëgg la kenn ku nekk yaa ngi ci dara. dëgg la di ko liggéey rek te xam ne lii lu war a soññee ab dongo la. ci ab liggéeyam. waaye du luy tax loo xam ne day ralentir liggéey bi wala day freiner liggéey bi. dëgg la déedéet dëgg la ma ngoog comme ni nga ko waxee rek sëñ Mourtala kon liggéey baa ngi wéy dongo yaa ngi noonu ci biir di wéy li nga xam ne si moom mooy liggéey bi imam ñu ngi woon ci buntu bu am solo muy sëñ Mountakha ci boppam digganteem ak xasida yi dafa mel daf ci indi benn genre révolution wala genre coppite goo xam ne ndare ñi fi nekkoon bëggoon nañ ko xasida lool am na fu ñu ko tegoon lool waaye dafay mel ne waa kër Serigne Touba ñoo mel noonu kenn ku nekk boo ñëwee day am benn ruq boo xam ne moom la Serigne bi di jagleel boo xam ne da nga cay ràññeeku bu dee ci wàllu xasida nag Serigne Mountakha daf ci ràññeeku lool gis nañ ñi nga xam ne noonu la koy doxalee ci koor gi ak daara Hizbut Tarqiyyah ci kër Serigne Touba gi gis nañ tamit li nga xam ne moom mooy këru xasida gi ñor gi mu ko ñor daara ji ju mag ji ci boppam ñor na ko waaye këru xasida gi particulièrement daf ko ñor ñor goo xam ne si day wane ne sëñ bi digganteem ak xasida yi. waaw jërëjëf loolu lu wér la. sëriñ bi digganteem ak xasida. waaw yaakaar naa ne wane na ko wane boo xam ne. juñu nga ko léegi. da nga ko bi agsi na. ni ngeen gisee image yooyu ci buntu bi. kon sëñ bi agsi na. waaw. sëñ Atou. ak lenn ci membre Hizbut Tarqiyyah yi. ñu ngi ci buntu ba. mi ngi noonu gis ngeen oto bi. mi ngi egsi léegi nag du ak sant bu baax a baax. dëgg la ndax liggéey bu màgg bu mel nii jëm ca xasida Serigne Touba yi. ku am tawféexu ñu dénk la ko. tawféex la. moo tax it moo leen membre yi seen ngor ak seen jom yëpp ñu ngi ko ciy def. waaye ci loolu tamit dañuy gis na sax ñu xaritu membre yeeg seen i mbokk sax kenn ku nekk da nga dëw ñëw. di sàkku sa dara tabbi ci ngir xam gi nga xam ne liggéey bu yàlla barkeel la liggéey bu soxal lool ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké kon gis ngeen ko noonu ci oto bi daanaka day tàmbale di def visite guidée rek noonu muy nekk ci oto bi lay avancé nànk-nànk di mën di xool di avancé kon gis ngeen mi ngi noonu otoom egsi na léegi lépp di sant yàlla bu wér a wér dongo boo xam ne dafa nekk ci naaj liggéey nag su fa kii lu bëgg am fekkee day xam ne taxawaay boobu mooy waaw góor ñu xam ne kon gën a feddali laxasaay gën a def yitte gën a def pas-pas moom dong mooy li war kon gis ngeen ko noonu ci oto bi Sëñ Atou ànd ak moom di commentaire gis ngeen noonu ñuy xàll di ko joxoñ muy xool xam ne ca xam-xam bu màgg ba ak bu yaatu ba liñ ko won li lépp de yëfi doomu aadama rek waaye nattab la wuñ ne la mu ci war a xam lépp xam na ko waaye nag dong bu nekk ci naaj liggéey su fa kii la am fekkee mooy waaw góor xam ne ko dolliwaat énergie dolliwaat ko carburant ba jéego yam doon daw mu mën a daw lu gën a yaatu loolu lu gën a gaaw loolu kon gis ngeen ko waaw mi ngi noonu di avancé nànk-nànk ñi ngi jëm ci fi nga xam ne moom la fondation bi nekk foofu nag ngeen ko gisee ab souterrain la boo xam ne dañ ko gas mu dem ci ay mètres sori si suuf lu tolloog 2 mètres genn wàll ba 3 mètres yooyu yëpp dem si suuf ñu gas ko di ko liggéey gis ngeen ko liggéey boobu rajo yi ñu def gis ngeen poto yooyu di génn yooyu yëpp muy ferrage boo xam ne bu yaatu lool la ay fer yu rëy kon dégg ngeen Sëñ Atou noonu mooy commentaire kon ma bàyyi leen micro bi ñu bàyyi ko mu commandé mooy jëmmi daaray xasida yi muy kër gu mag gi lii nga gis nii souterrain la ca suufa suuf lay ne li tax ñu koy liggéeyee nii nag dafa am machine yu diis yu ne ci suuf waaye li loolu sax du li ñu jaaxal li nga xam ne mooy li gën a am importance mooy machine yi ne ci kaw tey def livre yi ndax da ciy am machine yoo xam ne àgg ba 1300 kilos par mètre carré am na ci yoo xam boobu mooy yi nga xam ne day dox boo ko sarse woon ay téere bu la neexee bës bouton livre yi dox
bu la bés bu soo mu dem ginnaaw bu nit nekkee ci ginnaawam sax da koy xam dina la ko wax du dem day wax su ma demee dama koy kepp te su ma keppee dama koy gaañ donc lii kon lii ñuul nii pour may leen ñu tuuti rek waaw déjà tu as une caméra là-bas donc maa ngi jégalu sax lii kon ci daara ji loolu dina yaatoo noo xam ne bu fekkonte ne tey lii lépp dafa nekk ñetti junniy mètre carré dinañ ci mën a am lu toll ci 20 junniy mètre yu téere boo ko xaymaa dina dem ci niñ koy xayma ci juróom-benn téeméeri junniy téere mais man àgguma ci juróom-benn téeméeri junniy parce que li ma yor dafa xat xam naa bu ma nee dafa xat dinañ ma reetaan sax waaye li ma yor des doyul li dem ba 300 000 livres yoo xam ne li ko dalee fii ci suuf moom ay machine fi imprimerie la maanaam benn machine bi tege fee rek boo ko xoolee 64 tonnes la 64 tonnes ci benn machine day 10 te ànd nag lu ëppat fukki moromam ak juróom yoo xam ne ku ne li ngay def ba ci ki koy def téere comme kaamil bu ñu def bu liggéey doore yi naar yi di joxe cadeau fii di ko bindi yooyu yëpp des koy man la façonnage la rek yooyu benn ligne la boo jóg bu noppee ci lii dem def leen boo noppee ci dem defi leen léegi nag fii lii nga gis nii du fondation sax boo xam ne buy feeñ les muram voile béton lay doon day jëm ca kaw lay jëm maanaam kon voile boobu su jógee lii lépp dañ koy suul jëmmi kër gi nga xam ne fi la xalif général de Mouride di jaar ba dugg néegam nii ndax lii lépp bu ñu neexoon tabax ko te du joteeg lee dara lee bu ñu neexee tabax ko du joteeg lii dara liñ bale wet gële su du ngeen mayoon fii tuuti rek egg leen suuf da ngeen egg leen suuf bu ñu yeggee suuf rek mu baax waaw bu ñu yeggee suuf rek mu baax yegg leen suuf bu ñu yeggee suuf rek mu baax voilà léegi ñetti waaw dañ ko def ñetti xaaj bee bu ñu mu nekk am na dox seen diggante waaye du ñu laale ndax ku ci ne boo yànqee doo yóbbu sa morom te bële dafa diis bu ko defee nag bële ak bii bu ci ne mënoon nañu koo ber tabax bee bu ñu neexul ci ba eggal soog a laal lii kon mooy dëkkuwaay bi mooy suitu xalif général des mourides salle d'attente am ak amaat sas dugg audit su ko defee nag moom téere moom jaxasoowut ak dara lu koy téem téere ngay doon wala ku fay liggéey lu koy tiimaat téere ngay doon mbaa lu fay liggéey lu ci liggéey jeex na lii ascenseur bi dem ci kaw la foog mu ànd ak moom dañ ko mënoon def bëggoon def ñaar waaye dañu gis ne jaru ko ñu bàyyi bi def benn ascenseur escalier yi ne ci biir moom moo lay yéegal foo bëgg àgg mën faa dem kon loolu pour wan la ne kanam gi mooy lii lee ngay gis lii tàmbali nañu koo suul lee sax tàmbali nañu koo suul dañ koy suul di ko suul ba mu àgg ca lu ñu lay ñuy soog a tàmbali fondation bi soog a tàmbali moo xam naa ne moom loolu moom waaye noonu lañ koy liggéeyee mooy yoon wi waaw rajo bi ngay gis ne ana Pape Kane lu ngeen am rajo 90 xeeti liggéeykat yi itam dafa am par ay catégorie ingénieurs yi nga xam ne ñooy def gëstu yi ba nga xam ne man soo ñu juumee responsabilité bi du nekk sama bos ñoom ñoo ne ci kaw ñi ci topp am na ingénieurs yoo xam ci daara ji la ñee dem fay ñi duñu leen di fay ñun ñooy xool technique ndax li ñu nañu ko li ñu bëgg nag man mi nekkal leen suñu bos bi koy xam bu ko defee lu ci manqué it du ma dem léegi buñ demee ba toll fii bu bee moom xam nga moom duñ ko suul moom mooy bâtiment central bi moom fi ñu toll nii bu ñuy génnee rek bu ñuy génnee lii bu ñu dalee lii rek ba parce que 90 centimètres de béton léegi ngay fer bee bu ñu demee ne dañ ko gën a gisaat fer bi ñu lal ci suuf day am beneen bu këpp ci kawam yëpp ay fer de vin la ñu koy ràbb ci ràbbin woo xam ne du làmbatu fokk ni ngay def mooy tax li ñu bëgg ci kaw ñu mën ko loolu bu loolu jàllee nag bu ñu paree rek man damay dal am naa foofu dinaa fi wax lu reelu ñeenti fan laa koy dale 4 jours su boobaa damay indi ay lenge ñu wër ko indi ay tool ñoo koy liggéey ñoom lañ koy àndal jox nañ ba calculer nañ ko ñëw nañ fii ba xool ko ba wax ñu ci lu ëpp suñu xel mu dal sax
ndax ñoom nee na bi ñëwee Sénégal ba tey di liggéey gis nañ lu ne waaye lañ bàyyi ci seen réew ñu ngi koy soog a gis tey loolu muy soññee ci ñun bu am solo léegi buñ paree 4 jours lañ may dale ci indi beeg buñ ko indee ba nga xam ne tege na ci lañ may yéegalal suudeel ma defal ma sama 5 centimètres waaye li may soxla ci kaw li muy nekk lu compliqué ñoom fàggu nañ ndax ba ci ndox mi nga xam ne mooy guus bi nekk ci biir béton bi te man duma ko laal fenn ñoom dañ koy fàgg su ma dalee woon it du ma dana lu mu yàgg dana aw ci sama këyit day aw ci samay këyit moo tax ma def ko ay daal précontrainte ñoom feer yi ñu koy rabbe lu sew lay doon fer de 6 bu tuuti bi gën a tuuti fii ci suñu feer yi bu ko gën a sew lañu ko waaye dañ koy tàndar ay juróomi tonne di ko tànd di ko joxoon fer bi fi du ko lem du ko mën a lem nii rek lem ko mu yëg ni yaa ngi koy laal sa du ko def moom ci lañ koy liggéey am na usine bu koy def pare nañ bu ñoom bu ñu paree kon ñoom dañuy ñëw monteel ñu loolu bu ko waxkat yi dañ waxat beneen dal bu ma neexee moom dafay fekk ñoom bu paree lii sama ingénieur de structure daf leen di jox ay données bu leen ko joxee ñu calculer ma ñu nekk Espagne calculer ko ñu ne fii defaral ma dóor mu dem kon loolu doy na xanaa mën nañu nañ dem waaw nañ dem ba léegi day may leen ci oto yi ñu génn ci biir chantier bi kon ba mu duggee rek la ànd ak Sëñaatu mu koy présenté liggéey boobu liggéey bi nag wan na ko souterrain bi wan na ko liggéey bi ni mu xaralaa ak yitte ji nga xam ne moom lañ ci def ba xeeti weñ yi ak nañ ko liggéeyee ak yitte ji yëpp loolu lépp li mu woon rek la mooy liggéey boo xam ne bu ñu fonk la liggéey boo xam ne da ca taxaw ngir mu respecter norme internationale ni nga xam ne moom la ñuy liggéeyee kon lenn luñ ci cof amut waaye lenn lu nekk na mu gënee fa mu gënee ci àddina nañ ko liggéeyee noonu nañ ko liggéeyee fii tamit ñoo xam ne kon loolu moo taxaw kon gis ngeen loolu liggéey ferrage bi noonu lañ ko taxawoo lenn luñ ci yàkkamte amut ñi ko def ñëpp des spécialistes loolu di seen wàll ñi si ingénieur ak technicien supérieur yëpp ñu maase ànd liggéey loolu na ngeen tamit Sëñaatu na mu ko leeralee mbooleem ñi nga xam doo nekk ci daara ji te seen liggéey màcc jëm ca loolu ñooy ay technicien wala ingénieur wala spécialiste jëm ci wàllu woowu ñooñu day ñëw ñu ànd ak ñoom liggéey bi ñi nga xam ne liggéey tamit loolu xam gi ñu xam liggéey bi mu tëddee moo tax ñu ànd ak ñoom di ko def képp koo xam ne ku ñu war a fay la nañ lay fay nu mu war a demee képp koo xam ne seq liggéey bii la nga ñëw di si def sa wàll tamit moo xam def nga si sa wàll waaye li nga xam ne liggéey lépp waxtu wu nekk mi ngi taxaw jekk ba kenn ku nekk la cay àqam war koo jox mu jox ko ci anam yu mu gën a gaawee ci anam yu mu gën a rafetee kon liggéey boo xam ne yitte ji ak pas-pas bi mooy mu mel na mu war a mel mu gaaw mu dëgër mu taaru mu dëppoog li nga xamante ne moom la Serigne Touba bëgg ab liggéey mel ko kon day mel ne liggéey boobu na mu ko waxee woon rek amul njëkk liggéey bi amul njëkk nañ xam lañ bëgg rek suñu xamee lañ bëgg rek bu soobee yàlla njëkk moom dana mat sëkk kon ñu ngi noonu di avancé di dugg si biir daara ji di dugg si biir chantier bi. d'accord ma ngoog jërëjëf sëñ Mourtalla Seye noonu nga ko waxee rek xam naa bëgg naa nga dugal ñu tuuti rek ci bi nga xam ne ndigal la jot ngeen ko ba pare ni ngeen ko organiser ba lépp mën a jaaree parce que ku nekk xam na ne contexte bi ñu ko doon organiser aussi xaw naa difficile tuuti xaw naa jafe tuuti muy wàllu corona gi nga xam ne ñëw na jaar ci diggante bi sëñ Pape Assane indi na ci ay leeral nan ngeen ko doon coordonné ak nan ngeen ko lijjantee ba lépp mën a tege ci yoon. te lépp jaar ni ko suñu bëgg. waaw dëgg la xam nga Sëñaatu biñ ko joxee ndigal rek moom day mel ne dafay tàggoog sago sa ëllëg sa laa ànd ak maam Thierno ñu ñëw xool si terrain bi sa gannaaw ëllëg sa mu dajale waaye Hizbut Tarqiyyah ñu génnee budget le 24 décembre mu ne dafa appel général membre yëpp ne leen na ñëw dajale budget bi war a tàmbali te waxtu woowu yëpp ngeen waxi nu mu tuddee ci corona waaye day mel ne wala woowu yëpp ñuy dem kon ñu wéyaat explication yooyu ba ci kanam d'accord dellusiwaat li nga xam ne dellusiwaat ci kanam tuuti
loolu de comme jotuma ko am waaye lu ci des rapport boo xam ne ñiy ñëw bu ñu jàppee dañ koo xamul dama leen koy jox ñu xam ni xam nañ ko waaye sunu terrain moo ñu mayu lu bari loolu ndax boobu man li ma jëpp dëndil fee waaye war naa fa fii tam am naa fii baax na fii tam bu ma paree dina am yu ànd ak lii bu mënul ñàkk loo xam ne lu fi xaj dina ko waxtaan ñu seet fi ma ko mën a ajal waaye ajaguma ci yoon lii laa bëgg a mu sotti donc fii gis nga lii ngay seen 90 centimètres yëpp dañ koy chargé béton mu ànd ak fer vibrateur yi tag ñu ko bëgg a def liggéey guddi ak bëccëg xam ne duñ ci yàgg su ma paree rek daanaka fi mu ne fu ma xam ne ma seen boo dañu jàll kon ñu ngi noonu di avancé waat di ñëw ndax de borom liggéey bi sëñaatu di jëw dem ci fii moo tax waxtu wu nekk lépp la koy leeralal gis ngeen ko ñu ngi noonu ànd ak moom bàyyiwuñ ci dara ci wàllu liggéey bi kon sëñ Modou Kébé ci li nga ma doon laaj léegi rek contexte boobu nga xam ne nekkoon nañ ci muy kenn ku nekk di xalaat coow li bari lool corona indil corona bàyyil diggante boobu suñu atu daje na fi ay architectes yi daje na fi ak techniciens ak ingénieurs yi daje na fi ak comité scientifique waaw ngir ñu xalaat ci wàllu bibliothèque wala ay plateforme yoo xam ne mooy li gën a xew waaw nekk standard international li nga xam ne moom mooy gérer mooy administrer bibliothèque mu taxaw loolu ñu dajale réunion yooyu di ko piloté te taxaw bu yàgg nga xam ne dara ci loolu du koy bett doo am képp ku war a dajal muy biir réew mi su dee jataay maye woon na ñu daje ci benn jataay ñu def ko muy réunion en présentiel waaye yi nga xam ne tamit en conférence call la koy def ak ñu nekk Dakar wala ñu nekk bitim réew noonu la ànd ak ñoom di ko def nga xam ne kon diggante boobu yépp moom da koo liggéey taxawut benn yoon dëgg la loolu moo waral bañ demee ba sëñ bi joxe ndigalu mën a tàmbale rek léegi loolu dama tàmbale d'accord loolu kon gis ngeen ko ñu ngi avancé sama classe bi dañ kumpa geen xam nañ université bi coût bi ñaata la 37 milliards la ndax kër xasida yi xam nañ ñaata la kër xasida yi sëñ Afna ne amul njëg lu mu laaj rek la nee na ko tàmbale 100 millions waaw ba plus d'1 milliard lu mu laaj rek moom la ñuy joxe kon gis ngeen ko mi ngi agsi kuréel bi topp ci di yëkkati xasida xasida yooyu nga xam ne na ca ismu tarixiya mel yàlla suñu borom melal ko ca dëgg la moo ko may tawféexu mu am liggéey bii dëgg la kon liggéey boobu waxtu bu nekk nag bi ñu war a gën a fonk la xam ne sëñ Touba xasidaam yi mooy lépp dëgg la xasidaam yi mooy lépp loolu nag ñu xam ne ci njëlbeen ga bañ ko jàng ca daara ja sëñ Yaatu ci boppam daa nekk ci biir kuréel di bokk ci ñay jàng dem ba àgg ci dès le gardien vigilant ku ci boole lu ci bokkut moom bu soobee yàlla da nga ko digg ak moom ba léegi kon ñu déglu commentaire bi ba ci kanam kon ñu ngi noonu di gën di jege si kon ni ma ko waxee léegi rek ci njëlbeen nga mooy ko daa saytu ba léegi moo koy saytu ci xeetu daac yi ci xeetu melokaan yi kuy jàng ci xeetu yitte ji war a am ak lépp moom loolu moom day yitte joo xam ne da koy taxaw kon ci taw féex jooju nag lay yàlla suñu borom dimbale ba njëkk ci loolu kon gis ngeen ñu ngi nii di egsi voilà kon Cheikh Modou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér amiin yaa rabbal mi ngi noonu di egsi waaw est-ce que Mbacké Balla ñu ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér mi ngi noonu jërëjëf Mbacké Balla di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon am na ab tente bu ñu installé ci biir ngir dalal ko muy tente type marocaine ñuy wax daan kay daal moom lañ koy teru fi mu toll kon mi ngi nii di ngi waaj a wàcc si ñaatu dun la ko bunt bi mi ngi noonu di wàcc ñu sant bu baax a baax kuréel bi a ngi ci topp di jàng mi ngi noonu dugg ci biir tente kay daal bi déedéet duggagul ci tente bi mi ngi dugg ci bureau bi nga xamante ne aménagé muy administration bi buntu bi nga xam ne mooy fi nga xam ne moom lay aménagé
muy administration de projet fa la nekk kon mi ngi noonu dugg na ci biir ñi nga xamante ne ñoo administré projet bi monsieur Atou ingénieurs yi ma àndal spécialistes yi experts yi techniciens yi fii mooy seen lieu de rencontre de lieu de concertation kon mi ngi noonu mi ngi ci biir sëñ Atou di ko leeral muy barab bi nga xamante ne ci la gis ngeen ko mi ngi noonu sëñ Atou bàyyiwu dara te li nga xam ne moo koy leeral ndax moom liggéey bi mooy kilifa ak liggéey bi kon li lépp la war a gis la war a xam mi ngi noonu est-ce que Mbacke Balla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér mi ngi noonu sëñ Atou mi ngi koy gën a leeral bureau bii ñu xam ne lépp loo xam ne ay document mooy ay plan moo xam muy document écrit wala plan bu mën a doon rek fii lay nekk sëñ Atou di ko fi gérer di ca ànd ak ñi nga xamante ne mooy techniciens yi ak ingénieurs yi may liggéey ndool gis nga mi ngi ko leeral liggéey boobu kuréel baa ngi taxaw ci bitti di jàng d'accord kon c'est bon. sëñ Youssou bismillah. na ñëpp àgg suuf.
ndigal li mooy na ñëpp àgg suuf tey bés bu rëy la boo xamante ne barkeel ki nga xamante ne tamit mooy sëñ Ahmadou Ba mi ngi si jotaay bi kon ñu ngi waajal jox sëñ bi. yàlla na ko yàlla fayal ci daraje sëñ Tuubaa na ñëpp àgg suuf te ñaan te teewlu incha allah kenn ku ci ne li la tax a jóg ci lu baax lépp di nga yóbbaale lu ko faw xa incha allah. balaa ñuy jox sëñ bi sax kàddu gi am na loo xam ne. waaw sëñ bi nee na du ay wax sax yu ñu war a wax. nee na ndax ay wax la suñu diggante ak. bu fekkoon ay kàddu la ay wax la yoo xam ne digganteem ak taalibe yi kon sëñ Bass mi ngi nii sëñ Ahmadou Badawi ñu ngi nii waaw. ok kon baax na loolu moom kon defe naa sant nañ bu baax li ñu wax naan wa fil qalbi min ridwanihi maa ukinnuhu danii nan bihi inna sudóora xubóoru sant nañu Mbàkke li nga jot a def doy na sëkk waaw. day wax waaw man léegi li ma ciy dolli di gannaaw siyaare bi ak cant gi ak nuyoo bu sell bu ñuy teg ci loxoom mu jàll ba ci bokki boppam yi nga xam ne ñoom la àndal ñu koy seede ci liggéey bi ba ci sama jëwriñ ji ñuy wax sëñ Moustapha Diatara ñi ñu àndal ñëpp ak waa kër gi dafa am lu ñu bëgg te mbir ab sëriñ dafa nekk lu jafe bu ko ab sëriñ jiitu woon sax booy nettali li ko la nga seqoon ak moom day fekk nga war a soxlawoo ñu yokkal la ko ndax li sëñ bi yor du jeex. am na liggéey boo xam ne bañ ko liggéeyalee sëñ Abdou Lahad ba mu yeggal dafa xëy si suba teel woo ñu jàkkaarloog moom caay nu rahmati mu ne ma ndax xam nga ni seen liggéey bi suuf du ko lekk ma ne waaw loolu xam nga dara mun ma ñemewu ko de buñ ko tojoon ba tabax fi leneen yéenay dekkeendoo daal ni seen maam yi jëkk ci kaw suuf dana leen di fay te du ko yëngal seen sët yi mujj ci kaw suuf dana leen di fay te du ko yëngal Mbàkke loolu lañ bëgg ku ko ful ku ko yeesal defal ñu ci loo xam ne dana doon ñaar wàlluk sëñ Tuubaa gi yee sëñ du waxee ak caabi yi nga xam ne sëñ bi jox na la ko wommat la ba ci barab mën la lii yaa ko moom bokkoo ko kenn tijjil te jox nu ci. jërëjëf waaw loolu moom amul lenn luñ ciy dolli jërëjëf. ci am solo ci li ma bëgg rek li ma bëgg a wax rek. sëñ bi nee na li ci gën a am solo li mu bëgg rek li mu bëgg a wax rek. moo di lépp sëriñ bee. moo di lépp sëriñ bee. ci moom lay jógee ci moom lay dellu. ci moom la jógee ci moom lay dellu. ndax am na lu ma xam ci boppam. ndax am na lu mu xam ci boppam moom. moom xam na ne xaw ma dara. moom xam na ne. moom jëmmi boppam ji nee na xamul waaw. waaye nag li ma xam doy na ko. waaye moom li mu xam doy na ko. man wutuma xam dara lu dul sëriñ bi. nee na moom day wutu la xam dara lu dul sëriñ bi. ak diggam ak boromam. ak diggam ak boromam. ak diggam ak yonent ak diggam ak yonent bi. diggam ak boppam. ak diggam ak boppam. sëriñ bi foofu rek la nekk. sëriñ bi foofu rek la nekk. mënuma jéem lu ma bëgg xam naa xam ko waaye mënuma jéem a xam dara lu dul loolu. nee na moom nag mënta jéem a xam dara lu dul loolu. sant naa ci suñu borom. sant na ci yàlla suñu borom bu baax. damay wax ni man ci tawfeex sëriñ bi rek lay dox. nee na moom day dafay wax ne ci tawfeexi sëriñ bi rek lay dox. danaa di xelale. dana di xelale rek. waaye xamul dara. nee na waaye xamul dara. waaye xelale googu nag. wóor na ko ne tawfeexi sëñ Tuubaa rek la. moo koy wommat. noonu rek la demee. ba ci mbir mii. ba ci mbir mii. bi sama xel nekkee ci defal xasaay di kër. bi xelam nekkee ci defal xasaay di kër. boo gone yi toll woon nañ ci wut bibliothèque. boobu gone yi toll nañ ci wut bibliothèque. ci kër ga. ci kër ga. ndax lu demee noonu. ndax lu demee noonu. ma ànd ci ba ci sama xel nekkee. ba ci xelam nekkee. xalaat loolu ne kon mën naa loola mën naa nekk. mu xalaat ne loolee mën naa nekk. loolee. gone yi seen devis moom moo doon 40 millions. ñoom gone yi seen devis bi ñu waxoon mooy 40 millions. ci kaw walla sama digganteeg yéen nag. moom ci digganteem ak nun nag. bi ma xalaatee ñu liggéey ko. bi mu xalaatee ñu liggéey ko. yéen maa ngi yéen a ko war a seq. ñun dafa jàpp ne moom ak ñun ñoo ko war a seq.
bi loolu amee nag. bi loolu amee nag. ma sama xel jëm ci liggéey bibliothèque bi. xelam nekk ci liggéey bibliothèque bi. ginnaaw gone yi ñu ngi toll woon ci 40 millions. ginnaaw gone yi ñu ngi toll woon ci 40 millions. ci wàllu économie ak jëf joo xam ne jëfi nite rek la. ci wàllu économie rek ak jëf joo xam ne jëfi nite rek la. moo tax ma ne leen ni ngeen ci dolli rek 20 millions muy 60 millions. mu wax leen ne nañ ci dolli 20 millions muy 60 millions. loolu may na leen ko ci bibliothèque bi. biñ doxee nag. ma gis sëñ Atou ni ngeen faboo. mu gis sëñ Atou ni ñu faboo. ni ñu faboo ci mbir mi. ni ñu faboo ci mbir mi. xalaat ju rëy ji xalaat ju xóot ji. ak xalaat ju rëy ji ak xalaat ju xóot ji. xalaat ju sori ji. ak xalaat ju sori ji. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. lépp dellu ci fonk sëriñ bi rek. loolu moo tax ñu déggoo. loolu moo tax ñu déggoo. alhamdulilah. ndax dama ne ginnaaw nag léegi économie bi rek ci lañu wute. ndax dafa ne ginnaaw loolee économie rek ci la ñu wutee. waaye fonkeel gi moom noo fa daje. waaye fonkeel gi moom noo ci daje. fonkeel gi nag. fonkeel gi nag na ma ko gisee. kon fonkeel gi nag moom na ma ko gisee. li ma ci jublu woon. li mu ci jublu woon. mooy dajale mbindum sëriñ bi rek. mooy dajale mbindum sëriñ bi rek. loolu. fañ koy def. fañ koy def. buñ ko defoon or mbaa jamaa itam. buñ ko defoon or mbaa jamaa itam. jar na lu ko. jar na lu ko ëpp. jërëjëf. loolu moo tax mu déggoo ci yéen. loolu moo tax mu déggoo ci ak noonu. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. te it am na meneen mbir mu ci feeñ nag. kon liggéey bii borom mel na ne borom xam na ne noo ngi ci nekkal. dafa mel ni liggéey bii borom xam na ne noo ngi ko ci nekkal. bañ tuddee jàngukaay bi. bañ tuddee jàngukaay bi. lii xalaatuñ ko ci woon. lii xalaatuñ ko ci woon. waaye moom nag. waaye nekkate moom nag. moo wane ne mënu leen cee ñàkk a feeñ yéen. wane na ne mënuñu cee ñàkk a feeñ ñun. moom rek indi lii. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg te wér jërëjëf Mbacke waaw loolu de sant rek doy na sëkk. ndax bu doon lii képp université bi bu ñu tuddoo université bi te suñu yitte jëpp ñu daje woon ci lii itam mu doy sëkk. nee na bu ñu tuddutoon université bi te suñu yitte jëpp mu daje ci lii rek mu doy sëkk. waaye xereñ xikma bi ci nekk. waaye xereñ ak xikma bi ci nekk. ñu jëkk xalaat université bi ba noppi. ba lépp noppi. xalaat ji doog a dikk. loolu mooy sëriñ bi ne moo borom liggéey moo nam ne mun leen ñàkk a feeñ ci daaraam ji. mooy wane ne borom liggéey bi moo namm ne mënunoo ñàkk a feeñ ci liggéeyam bi ci daaraam ji. loolu dong la ko gisee jërëjëf Mbacke. sëñ Bass nee na sëñ Bass sëñ Ahmadou Badawi bokk yi mi ngi leen koy seereel yéen ñii. waaw ak sëñ Moussa Diatara. waaw jërëjëf. waaye tawfeex sëñ bi rek lay dox. jërëjëf Mbacke. waaw nii ma kaddu yi ma wax it noonu laa ko gisee. waaw jërëjëf Mbacke. waaw jërëjëf Mbacke. sëñ bi itam ñun ñii. liñ ci fas yéene doxal. mooy bëgg nañ mu mel ni pilim bu mu jël ci loxoom. def ko muy étiquette. waaw wala muy signature. wala muy timbre. boo xam ne ku ñëw. fii ba àdduna yam dana xam ne itte jooju yaa ñu ko may. jërëjëf Mbacke jërëjëf. ba leer na. jërëjëf jërëjëf Mbacke waaw ndeysaan waaw lii mooy kàddu yi ma waxoon si ñaatu sax daal ne wa fil qalbi min ridwanihi maa ukinnuhu daninan bihi inna sudura xubóoru tey jii ñun mënuñoo wax dara ndax lu ñu wax dina mel ni toq ndox ci géej ci li ñu ëmbal sëriñ bi ci cant waaye yàlla nga fi yàgg te wér Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér ak sa bokk yu baax yii waaw. barab bii nga gis fii tey fi nga duggee ba fi nga génn luyewuñu abbuñu loo fi gis bu la neexoon suba nga jaay ko may. waaw jërëjëf kon de xanaa nu fu waay ne na tàllal loxoom te teewlu bu baax waaw sëñ bi ñaan jërëjëf. amiin. amiin Mbacke amiin amiin Mbacke. amiin waaw sëñ Ba jërëjëf sëñ Bass jërëjëf waaw yéen de lépp yéen a ko moom
ci jàng sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ci tawfeex bu rëy moom la ñu am nee na bañ nosee li ñu nos lépp ba noppi ba tàmbale xel door a dem ci lii ñu door koo am loolu li muy firi mooy kon de man mënu woon a ñàkk feeñ ci liggéey bi moo tax sëñ Tuubaa sàkk loolu kon jërë ngeen jëf laa bëgg soo ñu bari ñu jël ko waaw kon jërë ngeen jëf mbokk yi lii moo fi jotoo am tey ci bés bi nga xam ne bésu mbégte la yaakaar naa ñëpp kontaan nañ ñi doon déglu ñi doon seetaan ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii dañu leen di jégaluwaat bu baax a baax nag ndax xamoon nañu sëriñ bi dana ñëw waaye nag bëgguñu ko woon a wax fii di fees dell te ñëw gi dafa nekkoon ñëw koo xam ne dafa ñëwoon rek ngir xool si li nga xam ne moom mooy liggéey bi nemmee ko sa gis ngeen ne sax yàggu fi waaye yëkkati na fi ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la te it nag ab donga saa bu ñu ko soññee rek xamal ne gën nañu koo sasaat gën nañu koo yenaat mu war a gën a takkaat ndiggam gën a war a gën a laxasaay bu baax a baax a baax ngir tegu ci yoon wi ba li nga xam ne tàmbali na ko muy ñaan sëriñ bi def ci tawféex bu baax a baax ba mu mën ko yeggale imaam mu mel ne kon sëriñ bi ñëw na ba delluwaat gis nañu kaddu yi nga xam ne si jot na koo yëkkati wan sëriñ Tuubaa ci boppam moo sàkku këru xasida yi bokk ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi waaye it sàkku li nga xam ne si moom mooy Hizbut Tarqiyyah ñoom it ñu dugal seen loxo ci daara ji ndax nee na ba ñuy yëkkati liggéey bi booba këru xasida yi bokk ci woon waaye gannaaw bi la leen dab kon sëriñ Tuubaa moom lépp daf koy fàggu tey nag ba amee lenn loo xam ne lu ci nar a sooxe la rek moom mooy ñëw waxal ko boppam te loolu moo feeñaat ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha jox na ko Serigne Atou Diagne tey ñu di ko concrétiser muy këru xasida yi. waaw jërëjëf sëñ Mour noonu nga ko waxee rek noonu la demee. yaakaar naa ne Serigne bi boo digloo ci. li mu wax yéene. dégg nga li mu waxoon. waaw waaw waaw. waaw muy 60. liggéey bi li mu wane ne sëñ Tuubaa moo koy contrôler boppam. mooy joxe ndigali boppam. mooy wammatal boppam. gis nga tey bu ñu wax. waaw waaw. ay 60 millions. wallaahi bu dem ba. dem ba dugg ci xarala yi gën a bees. waaw xarala yi gën a bees léegi. kër
ci lay bokk léegi yoo xam ne adduna bi normes yi internationaux yi gën a xereñ ci lay bokk ak fi ñu doon tàmbalee ak li mu wax it nee na nosu nañu université bi ba lépp noppi te tudd ñu kër xasida gi waaw kon nee na kon xamoon na ne kon sëriñ bi moo jàpp moo wane ne rek xasida yi da cee war a bokk waaw waaye Hizbut Tarqiyyah itam dañu war a bokk ci liggéey dëgg la loolu kon ndax loo xam ne nos nañu ko ba noppi techniciens yi liggéey nañu ba noppi damaatal ko nii tey muy ay milliards ñu ci tudd milliards dëgg la loolu kon loolu waaye itam de sëriñ bi itam dafa ñëw tey rek wax naa ko sànq kalimatullahil ulya boobu moo waxoon ne bu mu laal suuf waaw xam nga waxoon na ci ñël benn bu mu laal suuf dëgg la liggéey bi tey wax naa ko xool xam ne laalu suuf mi ngi jëm kaw waaye itam dafa ñëw itam waaye na moom ndonal sëñ Touba ñi li benn mag mu baax daan wax gardien de la constitution waaw ginnaaw mooy gardien de la constitution bi dégg nga mooy sàmm ndonal sëñ Touba yi tey sëñ bi waxoon na ne bi xidmatil kitab wal hadis yasbutullah bi sahabit mawrusi dëgg la sama ndono mi ngi sax ci liggéeyal alquran ak liggéeyal hadis te yooyu yaar leen ëmb bañ mën a cee liggéey bu yàlla gërëm mooy xasida yi kon da ngay gis ne kon ñëw na rek ngi sàmm ndonoom tey dëgg la kon wax dëgg yàlla tey muy at muy ni nga ko waxee léegi ci sa njëlbeen wax bisu mbégte la wallaahi bisu dolli ko yaakaar la bisu dolli ko gëm sëñ Tuubaa la bisu dolli ko tamit wax dëgg yàlla pastef la ak tawfeex dëgg la te bu ñëw ne xasida yi sama classe bi nga xam ne si jànguñu dañ naan këru xasida gi lu muy wut ci biir université bi waaye li leen ci li réeroon léeg-léeg mooy maanaam xasida yi sëñ dafa bind xasida yi ba pare mu am ay pàcc yu wuute yu bëree te ñu bëri dañ koy umpale dañu yaakaar ne xasida ngay ubbi rek jàng rek mu jeex waaye dafa am njàngale mu ne si biir moo xam ne si waaw faaw ñu bàyyi ko xel dëgg la xam nga moom li mu bëgg waaw xam nga dane moon al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ waaw wala amalu saalih ak jëf ju baax wala adabul mardi ak lënkale ko ay tegginu yàlla gërëm gis nga xam-xam bu am njëriñ boobu moom dafa xuus ci biir xam-xam génneel ñu ci li am njëriñ dëgg la def ko ci ay téere dégg nga téere yooyu nag dañoo xam ne du pour jàng ko nii rek dëgg la téere yooyu dafa am loo xam ne dafay jàngale fiqh dégg nga théologie am ñuy jàngale tasawuf am ñuy jàngale tawxiid dégg nga am yoo xam te ñu ngi jàngale ay ci grammaire am ñuy jàngale siira am ay salawaat diwaanu salawaat ay diwaanu am daa ay kuréel pàcc xasida yoo xam ne mi ngi ci nga xam ne dañ ko war a préserver ndax xasida yi tey lépp loo xam ne moo ñuy niital suñu ëllëg ci lislaam ak ci sëriñ bi da ko cee denc ci biir loolu nag war nañ ko préserver waaye dafa am benn point bu am importance tam boo xam ne ni kër xasida gi dana ko jox gëdd mooy tey jii duñ bàyyi rek waaye joxe jëlee mbind parce que dana ko sëriñ wala no ko fu waay jotee mbind rek bindam la ko neexee daa di móol jaay doon sëriñ bee ko bind nga xam ne yàq yeeg fët yeeg njuumte yeeg yooyu yëpp kër xasida gi da koy saytuwaale xam ne tey jii bu boobaa xasida danañ am tribunal de xasida aussi voilà jeex na boo xam ne nii nag dëgg-dëgg ña koy saytu nag dañuy xam ne lépp lu ñuy génneeti ci xasida yi ba lépp luñ ci móolati dëgg la ak di ko denc day fekk na muy loo xam ne daal dëppoo na ak na ko sëñ bi defe woon dëgg la mu nga aussi attention de sa benn point waaw même kër xasida gi xasida yi dana yóbbaale njàng xasida waaw njàngin xasida yooyu yëpp da koy yóbbaale kër xasida lépp lañ fay def dañ fa répété daaj yi nga xam ne sëriñ bi moom yi daaj moo ko njëkk a daaj nit ñi dégg ko yi daaj ñam yara ko daan ko daajee mu di ko dégg yooyu yëpp ñu jël ko nag jàngal ko ndaw ñi xam nag naka lañ koy jàngee ba nit mën cee jariñu ndax dem déglu ko jàng xasida itam ni muy amee njëriñ moo jàng ko noonu lay amee njëriñ nga gis sëñ Tuubaa moo ne moom xasida mi dañoo taxawaayu sëriñu tarxi yi ak sëriñu tërbiye yi mooy sëriñ si defar xol noonu ñuy taxawaay bi ñu am ak maqaam bi ñu am ak daraja yi ñu am xasida yi dafa am daraja yi toll noonu kooku nag ku ko loolu nag lu ko am was na ko fonk was na ko téye was na ko jàpp was na ko saytu dégg nga ba muy agsi tey loolu kenn nattandi ko tey ji boo xoolee tey boo demee Dakar ak réew yu mag yi dëkk yu mag yi ak Touba tey yenn guddi yi samedi wala vendredi da ngay gis tey ba minuit avant couvre-feu bi bu nit ñi nitaan ñëw ay xale yi ngay gis moins de 20 ans ñi ngi seen i bàyyaat fan lañ jógee kuréel répété di jàng nga xam ne ñi boo leen xoolee gis ne xasida defar na leen dëgg fa lañ jógee bëgg alxuraan bëgg julli bëgg seen borom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag vraiment loolu nag jar naa jox gëdd ga ko Sëñ Tuubaa joxoon bëgg la bu wér ba tey tamit may wax ne rek maanaam dafa mel ne jëmmi xasida ci boppam maanaam mi ngi doog a tàmbalee nag ñuy soog a xeeñtu dëgg nag li mbóot mi maanaam la ci biir dafa mel ne bu njëkk
superficiellement rek lañ ko daan jàngal maanaam ci kaw njàng meek muy neex ak ñuy mbëkk ak di daanook yu demee noonu ak leer gi ni muy duggee nit ñi waaye pour mën a nag décortiquer ko rek léegi pour jéem a comprendre pour gëstu li sëriñ bi wax ci xel ndax wax nga ko léegi nee nga sëriñ bi bind ko noonu rek ngir bind ngir bari daa wala ngir bari këyit waaye dafa bind ngir njàngale moomu nag faaw mu génn ndax ba léegi nii ba tey nii am na ñoo xam ne ñeme wu ñoo firi xasida soo ko doon firi ñu ne la bu ko firi ndax mënoo koo firi am na ñoo xam ne si tey dañ naan moom njàng mi rek lañ ci yem ci kaw waaye dafa mel ne këru xasida yi bu taxawee ba pare nag dana am beneen jàngale boo xam ne si dañuy dugg nag ci biir xasida yi nag léegi di ko leeral ak li taxoon sëriñ bi bind ko ak xasida gu nekk ci ban circonstance la ko bindee bien que ne ñu ngi koy jéem a def ci jamono ji waaye mbóot mi daal ba léegi génnagul effectivement loolu li muy tegle rek mooy sëriñ bi mu amul tànki ginnaaw tànki kanam la jëm la am te li nga wax nii kër gi tey su noppee dina yeggale tey attention xasida dafa war a dem ci adduna bi fépp dëgg la waaye ci demin boo xam ne rek dafay académie dëgg la demin bu académie lay nekk xam nga ñi ngi gërëm sax suñu mbokki étudiants yi def ay doctorat ci ñenn ñi ngi ay Madinatu Munawwara ñi ay Makka ñi ay Maroc ñenn ñi yenn daay yi ne foofu nga xam ne tey ñi ngi jël yenn xasida yi di ko sara dégg nga si def yu am solo loolu nag kër xasida gi loolu da koy jëmmal nga xam ne suñu paree même ci écriture bi mbindin ndax am na mbind yoo xam ne ñun suñu mbind yi ñun soo ko génnee ñoom duñ ko mën a lire même mbindin yooyu dañ koy bindi mbindin yoo xam ne ñoom léegi au niveau international xasida yi dina mën a dem fépp ñëpp mën cee jot université yu mag yi mën ci jot boobaa dañ gën a mën a xam kan mooy sëriñu kon li nga wax léegi dama koy dëggal rek dafa mel ni MRC léegi dafa fitti nag léegi ngir nag léegi ngir nekk lumière boo xam ne yaakaar naa ne fu doomu adama nekk ci adduna bi di nga ko séen man cee niitu man cee leerlu man cee yokki sa adduna man cee defar sa àllaaxira dëgg la ci lu wér mu ngoog kon ñi ngi jaajëfal Serigne Ahmadou Touré al imam di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la ñu àndaloon ci télévision bi ak ci rajo bi muy 95.6 ñi ngi santaan ñëpp di jaajëfalaat ñëpp lii la ñu indi woon tey xalif général des Mourides di Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mahamadou Bachir ñëwoon fii ci di daara ji muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim ngir rek nembe ko si liggéey bi waaye nembe ko si liggéeyu kër xasida yi nga xam ne mi ngi ko dénk daara Hizbut Tarqiyyah te ca bopp ba Serigne Atou Diagne nekk ci dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne si Serigne bi yëkkati na ko muy ab soññee boo xam ne jëmale na ko ci daara ji ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba buñ ci doon def ñaar ñu yokk ko def ci ñeent buñ ci doon def ñeent ñu yokk ko def ko juróom-ñett te yaakaar naa it nag ndigal li tàbbiwul ci nopp ku tax feeki fan da ngeen dégg boo moytu yeneen coppitu yoo xam ne si ñoom it danañ ñaari baat laa ci dolli rek mooy doon wax ci étudiants yooyu nañ xam ne tam suñu étudiants yi itam mu Hizbut Tarqiyyah xam nga Hizbut Tarqiyyah moom sëñ Saliou ko ñu indi waaye daal di étudiant murid la woon Hizbut Tarqiyyah sëñ Saliou moo leen ko tuddee dëgg la léegi nag ñooñu itam ci téere yu njëkk yi téere yi diggante Masalik ak téere diwaanu fiqh yooyu aju ci fiqh yooyu ñoom jotoon nañ ci sëñ Iblaat liggéey loolu leen ci woon bu yàgg ci tradition yi ñu ànd ko na sëñ Sambay si Sambay ñu ànd moo gisee traduire yow ñu traduire ci lu bëri traduire ko ci français sëñ Iblaat mooy leen ko santoon ñu ànd ko borom xam-xam yi liggéeyoon ci liggéey bu bëree bëri kon tey ay borom yi xam-xam ay étudiants yi def seen i thèse dégg nga nekk ci université yu mag di commencé di yëngulu ci lu mel noonu di ci gëstu ñoom sof ko ci seen liggéey bañ ñoon liggéey tey ñu dénk leen liggéey boobu yaakaar naa ne kon da ngay xam ne kon mbir mi dafa mel ni sof la rek dëgg la sof la waaw sof la Sëriñ Muntaxa dafa sof rek dëgg la waaye sosu fi ndeysaan dafa fekk lu magam yu baax dëgg la sosoon dëgg la ak way juróom yi mu yokk loola dëgg la wér na lool ñu ngi koy jaajëfal kon bu baax a baax Serigne Ahmadou Touré al imam di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen sant di leen ñaanal ak kenn ak jàmm kennal ak jàmm di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi alkarim silmilan ala tibari bi qudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silmilan ala tibari bi qudin wa sunan zakartu li anna wa qadabani
وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير والسقيم وآله وصحبه النجوم حقائق النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا باب خيرك بالدائم لا أهاب بين لي يا بر يا كريم دائم عن شكرك لا أليم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي للمريد فقلت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك حزنت لما لم أجد سواك فجبت لي يوما بخير منني وقلتني إلى اتباع السنن من بعد ما كان ابتداء الناس يدخلني في سرك الخناس وجبت للأملاء والإدرار هزل بالتعليم والإضرار وبالتعلم وبالتعليم وبالتغال اللغة المعلوم وقلت ذا سكر وذا توسلي بالمصطفى سفير عين رسلي وببنيه وبناتي معا ليتوفي صريحة الماء يا بر يا غفور يا حليم مني يقول تائب